ñëw si waa ji ci mbane ya. waaw. Rachid Ndiaye fii ci ndog yi moom Dame Fall neex ma digal mu ngi fii ci waañ bi ci ndog yi ci suba gi tey xool si mbane yi barkeelu si njëriñ beeg ndog yi yooyu. kon tey neex ma digal Fall si waaw. waaw si daaw ñëpp a koy bëggee ñëpp. liggéey bi nga liggéey. Ndao waaw du nga. sëñ bi maire yeeg ñëpp yoo la ñuy bëggee nag maire yeeg ñëpp yoo la ñuy bëggee. Nda barkelu ci suma lay waaw góore far yaa wasa maam nekkoon daal yaa ngi ci moom wasa way juri si seen digal nekkoon it yaa ngi ci masha Allah barkala Amin. Waaw. Baye Dame Fall dafa def lu am solo. Waaw. kuy sa baay Serigne Cheikh Fall ndigal. kuy sa maam Serigne Cheikh Fall Baye Góor. gis ngeen ko nag Fall Ndiaga ñëw na ci waañ bi. waaw nit ñi bëgg nañu. ñëpp bëgg nañu. mbokk yi bàyyam yi. jour mu ngi am jom. mu ngi am fulla mu ngi am ngor. li gën a neex mooy. waaw ba muy jébbale daa jël 4 millions jox ko. 4 millions. boole ko diw ak soble. ak pomme de terre ak. boole ko képp waaw boole ko tamit ñëw. ak jox ko taalibe. bàjjenam jox ay tantam jox ay yaayam. yaa ngi dégg Baye Dame Fall nit maa ngi nii boole ñu ko waay jox baayam di baay. Dame Fall masha Allah Fall ñëpp yoo la ñuy bëggee. waaw jël naa ñëpp. su daan maire bi gerte jëw maire yi. maire yoo lañ bëgg de. xanaa maire yëpp bëgg nga xëccoo. ah di doy la waar de. ah Fall. waaw ñëpp bëgg laa wax ñëpp bëgg kontaan. macha allah ñëpp bëgg nañ mu barkeelu ci seen ci suñu daam mais yëpp a ngi koy woo pour mu barkeelu ci seen mane yi waaw suñu daam waaw. daam dugg si wàllu mbéy mi incha waaw Fall Ndiaga ndigal lu yàgg dëgg la dëgg Dame Fall nii jàmbaar la de barke maam Cheikh Ibrahima waxatul loolu wóor na Sëñ Tuubaa lii mu def ni moom mooy double lion ma ne waa dama ne kii mooy double lion ngi nii bu ngeen déggee double lion Serigne Dame Fall moo nekk nii waaw mooy jàmbaari Sëñ Cheikh mu yëng tey nag ñëw na ci kii na ci li nga xam ne moom la gën a bëgg ci kii moom Fall Ndiaga yàlla nii Sëñ Dame nee na jëf lay topp ak dëgg la fonk nay magam fonk nay nijaayam fonk nay bàjjenam bëgg nay taalibeem bëgg nay soppeem kon Sëñ Dame Fall yàlla na ko amiin amiin yeewu la ya garaaw barkalla lu fi kenn mës a def moo fi dugg ci waañu barkalla sa mane faal yàlla waaw waañu yëpp dégg mais yëpp a bëgg de barke sin Bamba day raxas sëñ bi day raxas
sëñ bi day raxas. sëñ bi. fii jàmbaar nag sama bërëb Fall. Fall fii ku fi dugg doo xam ne ndox yi saf de Fall. fii moom Fall gis nga boo dugg si waañ yi doo xam ne ndox yi saf de. ñooy raxas bool yi ñooy raxas mbana yi ñooy raxas lépp barke maam Seera Fall bi nee gën a bi nee suba la bi ñëwee ci jour bi jox nañ ma 5 paquetu madaar barke Cheikh Ibrahima ñoo fàggu lii ñëw na ma bàyyi jëriñ samay waa kër lan nag samay gone lan barke maam Seera Fall waaw da ngay yokk da nga wér ñaanal leen Fall joxe de moom waa góor sa baay ba waaw góor a waaye nag sax ngeen bëgg li waaw am na solo de jërëjëf Baye Ndigal kon ñu ànd ak ma Ndiaye Baye ci tewet amiin ndigal xale suñu daam Fall yàlla nga yàgg tewet ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ndigal yàlla nga am jàmm magu taalibe yi nga xam ne ñooy topp boole ak nekk si waa ñoom yooyu barkalla aja waa ñaan leen vidéo nag ñëwal ñëwal baax ayo Fadi waaye bu jeexul 50 minutes damay tàkk ci kawam mais day dem ñoo leen bu gaaw ñoo leen bu gaaw vidéo naa vidéo ñaari vidéo mais baax na ñoo leen